dal leen ak jàmm fii ci Mawahibou 221 ginnaaw bi nga xamante ni lii di état bu Sénégal jël na dogal tëj groupe Walfadjri maanaam télé Walfadjri bi lu toll ci benn weer tàmbalee ci le 1er juin bi ñu nekk jàpp le 1er juillet ba loolee waral ki nga xamante ni moo di directeur bi dal di jël ab dogalkat ni ñu bëri ci ñi nga xamante ni ñoo fa doon liggéey nekk ay boroomi njaboot ñooñee maanaam dañuy dem fi nga xamante ni moom moo di chômage ñu nekkoon ay nit ñoo xamante ni ay boroom kër lañ yoo xamante ni kat liñ doon dundale seen kër ak seen njaboot foofee la doon bàyyikoo ca Walfadjri loolee waral ñu bëri di tiit ci seen ëllëg loolee waral na nag ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal ngir sàmm li nga xamante ni moo di ndono Sidi Lamine Niass ngir soqali li nga xamante ni moo di groupe boobee ñu dal di ubbi benn cagnotte ngir rek taxaw li nga xamante ni moom moo di Walfadjri ba loolee moo waral ñoom ñu dal di ubbi benn wala boog di ko jaarale fi nga xamante ni moom moo di Wave ay nit dal di jël dogal ni kat dinañ fexe am millions yi nit ñoo xamante ni kenn ku ci nekk dina joxe 1000 francs mu nekk 1 milliard boo xamante ni sax ñii di groupe Walfadjri dinañ ci man di dund ba keroog ñuy mën a indiwaat seen signal ñuy ko reprendre li nga xamante ni moom moo di seen liggéey kon ñu bàyyi leen ak vidéo bi nga xamante ni mooy leeral naka lañ ci participer ci Wave. asalaamaaleykum wa rahmatullah képp ku am yéene dugal sa loxo ci fondation Walfadjri da ngay dem Wave nga ñëw fii ñu bind paiement nga dugg fii chercher par nom bind fondation mi nii fondation Walfadjri montant lépp loo bëgg a dugal fii ñu bind montant fi ñu koy bind soo noppee nga bëgg bande bu bula bii mu daal di dem directement ci fondation Walfadjri